ahousubillahi mina seytaani rajimi bisimilah rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ginnaaw bi ñu sante yàlla ba julli ci yonantaam ba di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi leen di ziar ci weeru gàmmo wi ñu nekk lépp luñ ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek yàlla na ko suñu borom nangu sottil ñu koy xéewal sottil ñu ko defaru àdduna ak àllaaxira ci barkab darajaay borom gàmm gi muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi leen siyaar yéen ñëpp nag tey nag dañuy ñëw yéen ci aaya bu ñuy wax la xalqu samaawaati wal ardi akbaru min xalqi naasi walakin aksara naasi laa ya'lamuuna aaya boobu de sëñ Cheikh li ci nekkoon ci njariñ ci wàllu ubbi doomu aadama li ci nekk ci njariñ ci wàllu xaalis li ci nekk njariñ ci wàllu wërsëg la xalqu nag aaya bu yéemali ci wàllu wërsëg man sax jàpp naa ne moom amul aaya bu gën a gaaw ci wàllu wërsëg la xalqu samaawaati wal ardi am na ay yoon yu bari nag yu ko mag ñi daan jaar am na ci yoon woo xam ne mag ñi dañ ko daan bind rek 70 fois juróom-ñaar fukki yoon rek dañ ko bind la xalqu nag am na xaatim waaye xaatim bi du day naqaree dugal fii waaye am na xaatim nag am na xaatim musalas waaye bind gi rek noonu baax na ba ma ne bind la xalqu samaawaati wal ardi akbaru min xalqi naasi walakin aksara naasi laa ya'lamuuna nga bind ko 70 fois juróom-ñaar fukki yoon kese boobu aw yoon la ci nga boole ko ak parfum yu neex boo ma ne nag am xaalis ci réew ma nga dëkk boo fa ma ne am fekkee Sénégal nga moom da ngay am béy ñaari junni ak béyub junni ak béyub 2000 francs yooyu di bokk na ci gën a siiw nga def ko ca saafara sa xooj ko ci ba mu saf ca bu la neexee sa nga fanaan ko ci boo xëyee dindi du yàqu saafara sa nga sangoo ko juróom-ñaari fan balaa juróom-ñaari fan yi matde wala bu matee da nga gis lu yéeme ci wàllu ubbeeku ci wàllu wërsëg benn yoon nga ko muy juróom-ñaari fukki yoon yi muy 70 la xalqu samaawaati wal ardi tamit des na ko ràbbaleeg faatiha ci yaa ñetti anam fi mu doon boo bindee bismillaahi rahmaani rahiim alhamdulillaahi rabbil aalamiin point nga defaat la xalqu samaawaati wal ardi aaya bi fukki yoon nga koy def nag noonu nga koy toppee ba faatiha bi jeex fukki juróom-ñaar mooy 70 nga am 70 at la xalqu ak benn faatiha boobu dafa barkeel ndax faatiha dafa barkeel boobu tey boo ko defee noonu nga boole ko def ko saafara wut bëri wëlngel ak wasasoor ay parfum misk nga def ko ci biir càngat boobu wut xaalis réew ma nga nekk xaalis yafa nit ñi gën di ëpp yittewoo nga def ko ci càngat bi ba mu saf ca nga génn ko weer boo neexee la boo amee loo ci mën a saraxe nga saraxe ko ci kooku tamit lu yéemali ci wàllu am ci wàllu ubbeeku yoon woowu mooy faatiha bi nga ràbbaleeg la xalqu fukki yoon nag diggante aaya bu nekk mu 70 ak benn faatiha lay doon am na nag ñaar yoo xam ne des koy defaat tamit waaye yooyu ay daj dëpp lañ bu fekkee da ngay def faatiha diggante aaya bu nekk da nga fay dugal la xalqu 25 fois 25 fois 7 moo lay jox 175 moo jàpp fidda bii moom lu yéemali ci wàllu xaalis boo mënee toog ba bind ko bindal ko sa bopp ndànk-ndànk boo paree tamit comme noonu nga koy defee saafara bi rek xooj ko wut ca réew ma nga nekk béyee fu gën a yomb nga def ko ca saafara nga def ko càngat boo ko defee da nga ubbeeku de te da nga gis lu yéeme tamit ci wàllu xaalis mooy la xalqu diggante aaya bu nekk nga bind ko faatiha bismillaahi rahmaani rahiim alhamdulillaahi rabbil aalamiin point nga bind la xalqu samaawaati wal ardi akbaru min xalqi naasi walakin aksara naasi laa ya'lamuuna 25 fois diggante aaya bu nekk diggante aaya faatiha bu nekk loolu nga fay dugal 25 la xalqu bu ko defee day am 175 moo jàpp fidda la mooy lan mooy xaalis mag ñi dañ ko daa jaar foofu de ngir am xaalis rek ngir dund rek seen dund ñoŋ ngir dund te duñu soxlaal kenn dara ci wàllu koppar waaye ba tey bii ne ko mën tey mooy daj dëpp gi fa la yem moom boo mënee faatiha nga ne bismillaahi rahmaani rahiim alhamdulillaahi rabbil aalamiin point nga def la xalqu samaawaati wal ardi akbaru min xalqi naasi walaakin aksara naasi laa ya'lamuun nga bind ko waaye nag da nga ko bind 175 moom daa bari de 175 boo ko multiplier par 7 fois
faate juróom-ñaari aaya la moo lay jox 1225 mooy daj dëpp ko nag lii di képp ko def xam di ko sangoo balaa at maa jeex dañ la dégg moom ci kàttanu suñu borom tabaaraka wa taala la xalqu samaawaati wal ardi diggante ay faate bu nekk nga dugal ko fa 175 ma jàpp fidda bi nga dara boîte 7 fois loolu daj dëpp ki fa la yem de sangat gu yéeme nga ko nag ci wàllu ubbeeku sangat gu yéeme nga ko nag ci wàllu amam yi may wax ni yëpp nag ku ko sangoo te gisoo dara ba yow nga seet sa bopp te xam ne saw yaram yàqu na te xam ne tëju nga tëju goo xam ne nii doo naqari ubbi la xal xongoogu kon mu lu yéeme ci wàllu amam lu yéeme ci wàllu ubbeeku lu yéeme ci wàllu xaalis kon yoon yaa nga ko nag jox naa ci ñetti yoon ba ñeenti yoon bu mujj bi nag mooy diggante aaya faate bu nekk nga dugal fa la xalxu 175 par 3 par 7 moo lay jox 1225 nga am benn faatihatul kitaab ak 1225 la xalxu kon lu yéeme nga ko ci wàllu alal lu yéeme nga ko ci wàllu xaalis kon nag la xalxoo nga ko mag ñi de xam nañ ko lasraarkat yi tamit xam nañ la xalxu am ñoo xam ne ñi ngi yor xaalis bu dul jeex te ci la xalxu mi dong lañ toog wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu